nitu yàlla xalifa Cheikh Tidiane bu mag ñu koy wax Thierno Mohamed Saïd ñëw naa daaw ñëw naa ren maa ngi dëkk ba ma dëkk ma rek maa fa jógee pour ñëw fii man tam Ndande laa dëkk Ndande Fall ci côté Louga waaw. ñëw naa Daaka aussi ñeenti yoon ñoo juróom yoon ñëw naa Daaka te dama ko gis rek ci rajo ci télé laa ko gis ma ñëw Pelletal aussi ci télé laa ko gis moo tax ma ñëw daaw ñëw naa ren ñëw naa daaw bi may dem Thierno jox na ma ijaaza maa ngi sant yàlla bu baax a baax ci bi ma yàlla tàggatee not ma ci liggéeyal xalifa Cheikh Tidiane bu mag boobu ñuy wax Thierno Mohamed Saïd nitu yàlla bu mag boobu donc gis naa ci yokkute bu rëy te maa ngi ciy woo képp koo xam ni yaa ngi nekk Sénégal di dégg Thierno Mohamed Saïd nga ñëw liggéeyal nitu yàlla bu mag bi mu bàyyi fi beneen nitu yàlla bu ñuy wax Thierno Ahmed Tidiane Ba bii nga xam ni xalifa Cheikh Tidiane bu wér la kenn mënu ko werante ñu sant yàlla bu baax a baax ci gannaaw bi ñu yàlla notee tàggat ñu ci ñu ñëw fii di liggéeyal yàlla donc loolu ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax di sant yàlla di wax ni loolu yokkute la ci ñun ñoo ngi ñaan yàlla mu gën ñu not ci loolu ci ñu liggéeyal nitu yàlla bu mag bi kon nag ñoo ngi ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla faj sa aajo dafal leen ndam rawatina Daaka FM ak Daaka TV yàlla na jëm ca kanam ba rawal télé yëpp parce que mooy télé Thierno Ahmed Tidiane mooy télé Thierno Mohamed Saïd te Thierno Mohamed Saïd amul tànki gannaaw tànki kanam rek la képp koo xam yaa ngi jàpp ci moom da nga jëm ci kanam incha allah jàngat bi ma ci am mooy Thierno Mohamed Saïd nekkul woon dara lu duhul yàlla nekkul woon kenn lu dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif donc loolu yàlla daf ko koy fay parce que bi muy ñëw fii moom rek moo fi ñëwoon histoire bi dafay xaw a gudd jàng naa ko wër naa ko seet naa ko bu baax a baax parce que man ijaaza bi ma ñëkk am nga xam maa ngi ko am 2001 ci laa gis ijaaza bu ñu bind Thierno Mohamed Saïd taxaw mooy kan ki ma ko jox ñoo ko wax Thierno Serigne Mohamed Lamine Ndiaye nga xam ne wolof la nga xam papam muqaddam Haji Malick la mu jox ma ijaaza def ci Thierno Mohamed Saïd ma gis ko mu jaaxal ma bàyyi noonu jàpp noonu depuis ba am 10 ans ma door a dégg Daaka ma ñëw Daaka te xaw ma ni moom mooy Thierno Mohamed Saïd bi ma ñëwee Daaka ci ngoon gi ma njëkk a ñëwee Daaka laay laaj ñun ma Thierno Mohamed Saïd moom mooy ki nga xam ni moom Daaka bi ma ni Thierno Mohamed Saïd dam ubbi sama ijaaza xool muy moom ma woo sama sëriñ boobu ni ko Thierno Mohamed Saïd moom Daaka mun ma boobu la moom moo nekk sama ijaaza ma sant yàlla ci loolu kon man Chérif Dieye laa tudd ma sant yàlla ci loolu daaw Thierno jox na ma ijaaza Chérif Abdou Moutalib jox na ma ijaaza ren kon maa ngi sant yàlla te lépp li ko waral mooy ñëw Daaka ñëw liggéeyal Thierno Mohamed Saïd donc loolu day wane ni nit ñi ñëwaguñu dina ñëw day gën a ñëw incha allah dina gën a yokk jërë ngeen jëf asalaamaaleykum merci beaucoup